وجعل مسكني بابات مثل اسمها بجاه خير من نبات. di sant bu baax bàjjane ne mi ngi sant liggéey bi ñi mu ko àndal ñëpp di wax ni bàyyi na leen ak Cheikh Abdoulaye Mbacke ak Serigne Touba ñoom ñi moom liggéey bi waaye fas na yéene bu soobee yàlla ànd ak yéen ba àjjana yàlla na yeex liggéeyu Serigne Touba bi du ko teg ci suuf benn yoon ku ci am ngénte na nga ko ko wax ku ci am ceet na nga ko ko wax lu ci waaye am na nga ko wax xeebalul kenn dara ndax moom taalibe Serigne Touba la bañ na ko ba kër maam Serap Fall lañ ko séddee te kër gi ñu ko séddee it nag mu sant ci lool kontaan ci di siyaare sëñ Cheikh Fall Mbawar bu baax a baax ndax doo lay jën ndox bu ko aaye woon ni ko doo génn kër gi du mën a dem waaye ndokk moom xamee ni Baye Fall day liggéeyal Serigne Touba mu bàyyi ko mu ne ci waaru Serigne Touba bi di liggéey ànd ak jigéen ñi di wax jigéen ñi mi ngi leen di gën a soññ bu baax ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi ndax kat daanaka réew moom jigéen a ko yor bu jigéen ñi baaxee rek lépp baax kon nag nañ fas yéenee baax liy baax mooy ñu góorgóorlu ci liggéeyub Serigne Touba bi góorgóorlu ci kër yi ak ñi nga xam ne ñoom nañ bokkal kër yi ki nga bokkal kër muy sa dëkkandoo bàjjanee nañ ci góorgóorlu bu baax a baax fas yéenee liggéeyal yàlla ci biir kër yi ànd doon benn dimbali suñu borom kër di ànd di liggéeyal yàlla bàjjanee nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ndax jigéen kat lu am maqaama dem kër te bu demee kër guddi la cay dem ñu muur ko boole ki bagaasam kon kooku mënta am droit fa mu jëm ku mënta am droit fa nga jëm nag bu fa jéem a wut droit te ñaan yàlla am fa ko am droit kon nañu respecté borom kër yi bu baax a baax te fas yéene ànd ak ñoom liggéeyal Serigne Touba dëkk bi kat bi ko Serigne bi wut booba liggéey liggéeyal yàlla dong nga taxoon mu di ko sanc kon nag ku sa borom boole dimbali la ci nga bokk ci dëkk bi doon muritub Serigne Touba wëlbatiku dëkk ci dëkk bi boo dëggalee fa nga ko dëkkal fa moom nga fi dëkkal ndax soxna may Serigne Touba daana wax naan Serigne bi de dafa bëggoon Touba ba nga xam ne te dëkku fi ci baatin kon ku ci saayir kon ku fi dëkk ci saayir rek moom nga fi dëkkal kon bàjjenee nañ fi fas yéene dëkkal sëriñ bi li fiy dëkkal sëriñ bi mooy bàyyi tere fas yéene jublu ay ndigal guddi ak bëccëg Touba ca kanam nag seeni mbir yomb na ñaar téeméeri dërëm matul bëccëg fukki dërëm te bis bu set ñu dem ak ndawtal wala ñu dem ak natt fa ñaar téeméer te koy nattal sëriñ Touba ci gën a yey ndax am nattam kat du ràpp du màggat du maxe te dalay topp ci sa njaboot topp la ba biir bàmmeel kon kooku rek a mat a liggéeyal kon nag nañ fas yéene weer wu dee wu ne ñu dagg ñaar téeméeri dërëm ndax ci suñ bopp lay delluwaat ndax loo fi seen muy leer mbaa mu dib tali mbaa mu dib hôpital mbaa mu dib daara loxol Touba ca kanam a nga ci kon ñun ñëpp nañ ci bokk sóob suñu loxo liggéeyal ci Serigne Touba ndax ñu am ngërëmal sëñ bi. di ko ziyaare bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawar jaarale ci moom sunu ziyaar mu jëm ci mbooleem njabootu Cheikh Ibra di nuyu bu baax a baax soxna Njaxat ak mbooleem soxna yi mu àndal ba ci soxna Bintu Mbàkke mi nga xam ne moo jiite mbooleem soxna yi Touba ca kanam yi te ngeen nekk ci kanamam nekk ci ginnaawam féete ko fépp ànd ak moom liggéey bi di nuyu bu baax ñi nga xam ne jataay yu mel ni ñoo koy taxawee di ko ànd ak yéen sëriñ Baara Mbàkke mi jiite commission massification ak sëriñ Bayteen ak ñi ñu àndal di def liggéey bu am solo ci jataay yu mel nii di ziyaare bu baax waa daayira muqaddamatul xidma ci ànd bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy ànd ak Touba ca kanam ci jataay yu mel nii nuyoo boobu ñu jaarale ko ci sëñ Abdou Lahad Diatara mi nga xam ne yëkkati na fi kaddu yu am solo yoo xam ne kaddu yu ndigal yi ñu yëkkati ci turu sëriñ Abdou Lahad dañ koy sof ci kàddoom yooyu te muy rek kaddu yi sant ak soññee soxna Njaxat sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci liggéeyu sëriñ Touba bii am ko ci mbokki taalibe yi ngay àndal ci soññ gi ngeen di soññi ba loolu la cay seede si mooy kaddu yi nga xam ne ki doon jot li doon na ko leeral léegi ci li ngeen dajale diirub at mi mu toll ci 20 millions ak ñaar yu teg di liggéey bu am solo nag ndax ay ñaari téeméer dafa taxuta limu lool boo ci bëggee dajale 20 millions ak ñeent ak ñaar yu teg liggéey bu rëy lay doon bu bari ay coono lay doon ndax weccat wu sew boo koy dajale di ko saytu ak di soññee ña koy toppatoo ba war cee génnee lu toll nii faaw mu doon liggéey bu diis a diis waaye nag woyof na ci yéen toy yi ndax yéen moom ci ndigal ci ndigal jamono bu nekk ci ndigal ngeen di dox ci liggéeyu Serigne Touba ngeen di dox ndax Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne mooy sa wayjur moom misaal la ci ni ma ko waxee woon démb ci ne misaal la ci ku ab jullit rek wala képp kuy taxawee dëkkub jullit
mën nga koo jël misaal rawatina Touba gii kon loolu doy na sëkk ab soññee kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal liggéey bi doon liggéey boo xam ne sëriñ Touba dana ko nangu te gërëm ko sëriñ Touba dana ko nangu te gërëm ko di ñaan tamit liggéey bi ak coono yi nga xam ne daj ngeen ko ba dajale lu toll nii ak la ko jiitu woon ak li ñu yéenee def ci at yi di ñëw lépp yàlla na yàlla dogal mu àgg fa ko tax a jóg te boo fa àggee sëriñ bi nangu ko te gërëm ko te laqal na ko fa yàqu yeggut sëriñ bi nee na mi ngi lay soññelle mbokk yëpp waaye rawatina ndaw ñi ni ñu koy waxee sëriñ bi nee na mi ngi lay soññile ndaw ñi nga xam ne ñoo féete ci gox bii ak ci yeneen i gox nañu takkatoo ànd ak soxna si ci liggéey bi li tax nag ñuy beral ab soññee ndaw ñi mooy dañoo gis ne liggéeyu Touba ca kanam bii soxna yi ñoo ci ëpp solo ñoo ci ëpp taxawaay ci wàllu dajalem koppar waaye soxna yooyu mag ñi lañu ñi ci ëpp ay mag lañu kon ndaw ñi moo xam ak góor lañ moo xam jigéen lañ te fii ni at matagul ñeen fukk sëñ bi nee na mi ngi leen di soññ ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax ndax yaakaaru na lool sax ci ndaw loo xam ne gis nañ ko muy na bi ci liggéey bu mel nii di ci sonn dana yaakaaru ngir ne liggéeyu Sëriñ Touba ni mu gànjaroo ak ni mu baree bénéfice ak ni mu baree barke waaye dana yaakaaru ci ndaw loo xam ne dafa bëgg a defaru ci ëllëgam takk ndigam di def lu mu am dajale ko di wuti weccet di ko nos di dajale di dugal ci liggéey bu mel nii dana tax ñu xam ne kii kat ku nar a sotti lay doon ku nar a amal njariñ boppam amal njariñ aw askanam ëllëg lay doon kon dana baax loolu ñu gën cee soññi ndaw ñi sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal di santaat bu baax a baax Serigne Touba mi ñuy liggéeyal ci liggéey bii di ko ci gën a yéem ndax nosin wii nga xam ne moom la Touba ca kanam nosoo nga xam ne soxna yi am na wet gu ñu féete goo xam ne da ngay wax ne kenn mu leen caa wuutu ñi ndaw ñi nekk ci biir liggéeyu Touba ca kanam bi am wet gu ñu féete kilifa yi am wet gu ñu féete loolu aw nosin la woo xam ne du lu ñu toog xalaat ko bind ko liggéey bi day dox di nosu boppam di dox di nosu ba demee noonu kon day firndeel ne loolu loxob Serigne Touba moo ci nekk di ko séddaleel boppam noonu yi kenn ku nekk fa mu yaayoo nekk li am solo nag mooy kenn ku nekk ci ñun rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw ci liggéey bi gën a bàyyi xel coono yi nga xam ne yéen a ngi koy daj di dajale koppar yi di ko dugal ci liggéey bi gën koo bàyyi xel gën koo mën a waggar gën koo mën a aar fexe ba mu dugg fa taxoon ngeen di ko fa joxe kon daal ci gàttal kàddu cant yooyu li sëriñ bi waxoon dañ leen ko jot li ci turu sëriñ Habib mi nga xam ne moom la fi teewal di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ñu yàgg koo teewee te lépp sëriñ bi yàgg koo nangu. nee na tamit soxna si mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci siège Touba ca kanam bii nga xam ne mi ngi ci sa wet nekk ci sa keppaar te jamono bu nekk ay xéewal ay bernde di bàyyi ko fi yow di dem foofee ni ko sëñ Baytan waxee loolu ni ko sëñ Baytan waxee léegi loolu mi ngi la ciy sant bu baax di la ci jaajëfal di ñaan nga yàgg koo gën a man ndax it nag loolu wane ne rek jàpp nga ne ñëpp Touba ca kanam moom uuf nga ko def nga ko sa yëfi bopp te loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo ci loolu la lay sante bu baax ak mbooleem yeneen yi ci des yëpp noonu la ñuy sante tamit mbooleem soxna yi nga xam ne jaarale nañ fi seen i bis ak ñiy waajal bis yi ci kanam ak li ci kanam lépp rek ñoo ngi wàccee foofu kàddu yi di sant bu baax ni ko sëriñ bi waxee woon gën naa mat loolu waaye ci ak doye di kon foofu rek lañ ci yem asalaamaaleykum wa rahmatullah allahu ya waabu ya ala rafiq ليعلكن اليوم أنفع تاريخ بحرمة المصطفى المقرب والآل وسائر الرجب جد لي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم صديق وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاه خير من نبات